Aïcha défilé de mode la ñu wax yow moom xam naa ne kenn dootu la wax li looy préparé défilé bi parce que yàgg nga cee dem lan moo la motiver ci défilé bi ndax daa nga ko def di ci gis loo xam ne day tax chaque année heure bu ñëwaatee rek nga bëgg a bokk la moo tax. bon défilé moom sama fief la. man moom sérieusement parlé moom loolu laay dund parce que stylisme laa jàng modélisme ak création donc loolu foo ko dégg rek forcément il faut nga def si défilé moo tax défilé même man bu ma participé wul sax damay dem seetaan yi défilé. ba ma woowee ba Dakar ba Saint-Louis damay dem seetaan défilé bon fierté la am en plus suñu yëf la regroupement des tailleurs de la région de Thiès la ñoom ñoo ko organisé donc moo tax ñëpp dañ ci war participer waaw du styliste bu mag du styliste bu ndaw parce que ñëpp a yem parce que ñaw la rek ah ñëppay créé ñëppay ñaw donc mais nit ñi bu ñu déggee nag défilé la dañuy yaakaar ay compétition la ñu ci war a kekk yooyu fierté bi la am man ak amour bi ak bëgg suñu regroupement bi jëm kanam loolu moo tax. gis nañ ne yow tam da ngay nekk koo xam ne créateur nga parce que booy xool say ñëw yëpp ci wàllum art lay def da ngay jël ay tissu di ko patché la moo tax loolu. waaw parce que man bi ma nekkee école dessin maa ngi doon jël PE donc dama mënoon dessin moo tax bi ma amee entrée en sixième automatiquement ma dem école des beaux-arts dem jàngi stylisme bi ma génnee def ay formation yu bare donc dama ko opté woon quoi te dama ko bëgg moo tax ma investir ci xaalis bu weex tal laa ci investir ba léegi nii lépp ci laa ko am lépp samay kër ak samay soxna ak samay njaboot ak ñëpp ci laa ko am ci ñaw bi laa ko am ñaw dafa nekk loo xam ne métier noble la donc peut-être xëy na booy xamaguñ ko mais la fur et à mesure ñuy dem di def ay formation dinañ xam ne ban njëriñ la am ci ñoom. Aïcha lan nga ñuy waajal ci bis boobu nga xam ne mooy le 24 décembre ngeen daal koy organiser yan xeetu modèle nga ñu daal di andi. bis bi moom dañuy ànd ak moom rek comme 24 décembre la dañuy def loo xam ne day ànd ak moom quoi sérieusement. dañu ñamal tuuti sax. non bàyyi denc ko rek. Aïcha ñan ngay woo ci bis boobu nga xam ne mooy le 24 décembre fee ca Manufacture des Arts. bon ñu ngi woo bépp doomu Thiès nag bu nekk fii koo xam ne day nas puso donc styliste yeeg couturière yeeg ñëpp ñu ngi leen di woo ba sama copain yi nekk fii élèves yi aussi tamit waa centre de formation professionnelle Lébu Ndoye kenn du fa tardé ñëpp dañuy ñëw parce que déjà ñu ngi si 60 et quelques élèves yoo xam ne couture la ñuy def stylisme la ñuy def kon dañu war a ñëw teew di seetaan si défilé yi pour xam ban njariñ la am loolu da leen di gën a motiver donc sama école moom pratiquement ñëpp dina ñëw kooku man maa koy garanti sama copain yi aussi yi may àndal ñëpp dina ñëw 24 décembre suñu jëf la te Manufacture nañ ko fesal jërëjëf. Aïcha bu ko defee dañ lay fàttali ticket di la wax ne disponible na képp koo xam ne soxla na ko rek na ñëw fi nga xam mooy complexe Lébu Ndoye na disponible foofu ticket bi 2000 la VIP 5000 bu ko defee rek da nga koy daal di lancer sa mbokk yeeg sa am di jàmm yi ak sa clientèle yi. ok man pour commencer moom dinaa jënd 10 wala 20 may ko donc pour sama élèves yi mais pratiquement dinaa wax sama gars yi na leen défilé bi suñu yëf la bon ku ci bëgg ticket aussi nga ñëw fii directement ñu jaale ticket mais pour commencer man dinaa participer quoi. Aïcha mi ngi noonu macha allah bu ko defee da ngay joxe adresse bi ak numéro téléphone bi. bon ñu ngi nekk Thiès en face lycée Maïssi numéro téléphone bi 77 la 655 36 08 76 392 94 02 merci. Aïcha macha allah kooku mooy monsieur Thianar chez Lébu Ndoye bu ko defee nag moom mi ngi jëngu ci li nga xam ne mooy wàllu mode ku ci mel ni complexe Lébu Ndoye école de formation hôtellerie pâtisserie ak tamit agence immobilier numéro téléphone baa ngi noonu 77 653 655 36 08 mi ngi fi nga xam ne moom mooy di Thiès ci quartier Somme merci beaucoup.